tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokki jullit yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñu digganteeg suñuy moroomi jaam di ndokkeel it jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci la nu nekk weeru safar muy ndamul jullit yëpp fàttaliku gi ak xumbal gi yàlla teg ko ci loxoy murit yi yàlla nañu ci yàlla àggaleeg jàmm te ñu weesu ko ak jàmm. ginnaaw nag day xew-xew boo xam ne day tax mbooloo mu bare jóg ñi ñëwagut it am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy waajal waajtaay wi tàmbali woon nañ ci keroog ci dëkk bi nga xam ne ci la ñu koy defee ci tënk rek waaye nag jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom moo waral kuy waaj tax lay waaj moom itam nit ñi war nañ ci xam dara ba ñu ko jàppee daanaka ni léeb yu fi amoon rek di jàll am na ci ñoo xam ne bu ñu lee won sëñ bi day mel ne lu fi jaaroon jàll rek mel ne léeb yañ daan netti lente desu ci jàngate dara bokk na ci léeb yooyu juróom-ñaar fukki at yu teg yi mu dund yépp am na ci ñoo xam ne ñu bari jëluñ ca lenn lu dul bi ko tubaab bi jàppee moom la ñuy waxtaane di ca dolli lu leen soob am ñoo xam ne dañ cey wàññi lu leen soob ba ci kanam tuuti dana mujj daanaka sax am na ñoo xam ne sañ nañoo laaj ba xam loola lu amoon la dëgg la wala du dëgg ndax dolli ca ak wàññi ca waaye lu ci gën a am solo mooy waxtaane jëmmam ji radiyallahu anhu jëmmi nit la woon ju ma soon a am ay wayjur ni ko nit ñi di amee te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jëkk a jaar ñu di ko tuddal ay maamam di ko tuddal ay bàjjanam di ko tuddal ay baay taxam ak yaayam yu ndaw ak doomi bàjjanam ak doomi yaayam muy ko ami bokk ñu naan dëkk sàngam la gënee àdduna muy Makkal Mukarrama waaye Sëñ Tuubaa mi ngi gënee àdduna Mbàkke Bawal gii ci wetu Tuubaa di lu amoon waaye wet googu ñu bari dañ koy moytu ndax boo waxtaanee ci nit ki mu doonoon yow mi koy waxtaane sañ nañ laa laaj ba xam loolu ngay waxtaane ci kooku ak na meloon ana loo ci defagul yow waaye dañ ciy seet wàllu yoo xam ne xëy na buñ ko waxtaanee daf ñuy gën a sori ba mu doon loo xam ne roy ko wala toppandoo ko lu jomb lay doon te moo ne ku ñuy roy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ni mu toll ak darajaam moom la Sëriñ Tuubaa toppoon yàlla nee na ab royukaay rekk la dee leen ko roy kon nu nit di toll ba dee su ko mën a roy yàlla wàcceegut ku mel noonu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla waxoon ne royukaay la waxuñ kenn mu mel ni moom waaye looy def lu ne nga ne ana fu mu tegoon tànkam looy fooy dem fu nekk nga ne nu mu fa tege woon tànkam looy wax lu ne nga ne nam ko waxee woon moo tax ma jëfandikoo yi nga xam ne moom la nit ñi xam am na ñu naan boroomi xam-xam lañ loolu laaj ñu tontu la am na ñoo xam ne ay rabbaaniyuun lañ mooy ñuy jëfe seen xam-xam lañ te waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ni ñuy dawe gaynde ndax bëgg ca mucc te ragal ko tax noonu la ñuy dëkk ma la yàlla te ragal ko mooy tax ni ñuy dawee gaynde ndax ragal ko ku ragal yàlla moom day wuti yàlla waaye du ko daw ma tudd ci ay alaam ñoo xam ne foo tudd seen tur ñu xam leen yàlla boole na ko ci leetar boo bind mu jëm Sénégal boo nee borom Touba. jëmee Sénégal borom Touba moo ko moom
xawma kuñ koy jox waaye danañ ko indi Touba moom te Touba it moo fi jëkk a tudd Touba ci Sénégal Touba yi mën naa bari war gannaaw bi waaye su ma nee am na ci li weesu ci diine ci lislaam ay aïma ay njiit te njiit dafa am solo ci mbir alquran mi ngi ñuy wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaama mbooloo mu nekk bu leen di woo ka leen jiite woon lay woo aw turam mu ànd ak mbooloom dikk yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim faman uutiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'uuna kitaabahum wala yudlamuuna fatila kon nag saa bu sëriñ bi Tuubaa xewlee boroom Tuubaa bu xewlee ku bokk ci njabootam la war a jëkka doon yitteem mooy boroom Tuubaa mi ñuy wuy ji mooy kan ndax bu ëllëgee buñ ne ana boroom Tuubaa fekk tuddaale nañ ca mbooloo moom jiite woon nga sañ caa mën a bokk ba fu mu dugg nga dugg fa ak moom yàlla nañu ci yàlla boole. nee naa it ci lislaam am na ci ñoo xam ne seen dund gépp ci lislaam lañ ko dund waaye ngir dundal lislaam loolu mooy lan am na ñoo xam ne dañuy jaar ci lislaam def ko aw fas war ko jëm ak moom fañ bëgg a àgg am na ñoo xam ne it dañuy war aw fas cëppeelu ci biir lislaam ngir buñ ca jëlee lañ cay jëlee waraat seenu fas delluwaat loolu dalu ko woon fanweeri at ak juróom-ñett jëm juróom-ñeent la am toll ci li ñuy wax sinnu rushd moom la alquran di wax ne wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana foofu nee nañ ku fi àgg ku ko dàq waratoo koo mën a jàpp ndax doole mooy daw ku amul doole mënta daw mënta dox sax bay mën a daw waaye kenn waru koo mën a nax ndax xel mu mat sëkk la yor waaye kenn waru koo mën a jooyloo ci kaw doole joo ko bëgg a sëf ndax dana am doole jum résister jum taxawee jàkkaarloo ko bëgg a bantal ba mu ca tolloo nag la fab lislaam def ko aw fas ngir wallu jee ko feneen fu lislaam doon tumurankee ak fi ñu ko bëggoon a faagaagale dana ci dikk ci kanam tuuti waaye yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne it dañ daan fab alxuraan di ci dekkal ay nit ku dee li ko yàlla jàppe bokkut ak ñi ñu ko jàppe ñun ku dee ñi ñu ko jàppe ñun mooy koo xam ne mënut a yëngal ab cër fu mu jëm dañ ko fa jëme waaye yàlla lim jàppe ku dee mooy ku ab xolam xumaag ku ab xolam tëju fii qulubihim maradun mi ngi ci alxuraan ne gaañ inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala samcihim wa ala absaarihim gishawatun wa lahum adabun adim yàlla na nu ci yàlla musal yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne alxuraan la fab dekkal ci ñoo xam ne seeni xol xumaagoon na seen pas-pas maaxoon waaye bokk na ci ñi nga xam ne it yàlla dimbale woon na leen dañ daan faj silmaxa it ni ñu ko jàppee ak ni ko yàlla jàppe du benn ñun dañoo defee ne ku amut ay gët fu muy dem dañ naa ko toppal sa ndajoor toppal sa càmmooñ mooy silmaxa waaye yàlla nee na fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne nit daana gëlëm bañ naa ko toppal sa ndajoor ak toppal sa càmmooñ ngir ñàkk pas-pas bu dëgër waaye su jaxasoog moom ab diir bu gàtt day wane aw yoon yii ma ci wax nag benn bu ci nekk ab jullit sañ na koo jël ne dama cay roy Sëñ Tuubaa boroom Tuubaa waaye ab murit moom waru gar la ci moom mu jël ko ginnaaw jaayante nag sëriñ bi def ko royukaay ca loola bare woon na ñoo xam ne it yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne ab faar lañu woon lampe faar mooy lampe yi nga xam ne dañu leen teg ci wetu port yi wala aéroport ñuy wan bateau yi ak avion yi naan leen fii la dëkk bi nekk misaal yu bari la lu ma ci wax lu nekk tomb bu ci nekk mën naa doon ab thème ak lam ci jot a def waaye
bari na ñoo xam ne iblis muy seytaane ñaddlu woon na leen ni ñuy def xar wala nag ba teg paaka ba des te ku iblis ñaddlu ba teg paaka des mooy koo xam ne jëmoon na yoonu sawar mu gindi ko ci ay xikma du ko ne li nga nekkoon démb baaxut ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'idati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan waaye daf lay woo ba nga ñëw mu faxas la ba nga set wécc mu dugg ci biir néegam indil la mbubb mu bees peq ak la muy àndal lépp taaj la ndab lu baax yal na ko yàlla fay kon yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne réew mu ñu nekk bu ko waa réew ma xamee ak buñ ko xamul lépp seen njariñ la waaye bu ko jaam ñi xamee ak buñ ko xamul lépp seen njariñ la moo tax lenn ci waroom xam-xam yi daan wax ne waxtaane dunduk waaju baax ca kaw la ko nit ñi mën a roye moo leen gënal fuuf di leen jox ay masala naan dagan naag xaraam na te dagan naag xaraam na ab fiq xam-xamu fiq mooy cosaani xam-xam yépp yi ab jullit di jëfandikoo mbooleem xam-xam yépp tënk nañ leen ba noppi mel na mu fiq rek moo ci jóge ci jamono di àttewaat jeneen jamono waaye waroom xam-xam yi nee nañ di leen waxtaanal ay masala ci fiq waxtaanal leen ci waaye yàlla ju amaloon réew mi njariñ ak jaami yàlla yi ci réew mi njariñ moo leen gënal fuuf di leen wax ay masala yi fiq ndax masala fiq téere yi nga koy jëlee te téere yi fa mu nekkoon lay nekk du fa jóge te kii mën ngaa fab ne fu mu tegoon tànkam ñu ne la fii la ko tegoon nu mu doon waxee nga ne nii nu mu doon lekkee nii nu mu doon tëddee nii la kon boog buñ dee lim ay imma yi ñi nga xam ne ay njiit lañu jiite mbooloo mu bari ñi ca gën a am maanaa buñ ko jëkkër tuddit danañ ko lim ci ñu jëkk ñi jëkk tudd moom ku ko gëstu dëgg-dëgg waaye suñuy wax boroomi xam-xamit ñi cay gën a kawe xam-xam gën caa amal njariñ nit ñi xam-xam bu leen jege mënu si ko yaa ñàkk tuddale waaye suñ dee wax ñu siiw ñi itam kenn ku ko ci gën a siiw moom néew na mboolem ñi dëkk ci réew moom waxaale wuñu leen waaye képp ku am xam-xam bu leer te di gëstu te di ko teg ci ay téere te loolu la xam-xam nangu buñ ne la Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ci Sénégal yi da nga ko mas a dégg benn bis wala nga mas a tase ak ab téereem am na ku ma wax ne téere bi ñuy wax Maghaliqun Niiraan wa Mafatihul Jinaan moom kii sëtu Sëñ Tuubaa ki ma ko wax nee na ma États-Unis la ko gisee la ko njëkk a gisee xamutoon ne Sëñ Tuubaa taalif na ko te mi ngi ko jëlee ci ab yahud boo xam ne daf koo sotti ci anglais la ko ca ñor moom du gëm leen yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoru ko ca moom yahud bi waaye la ko ca ñor fi Sëñ Tuubaa di waxee naan kuy wut xam-xam da ngay mel melokaanu janaab mel melokaanu wi ab kël bu di am mel melokaanu ni gaynde di mel melokaanu ni tan di mel ñeent yooyu ma tudd wala juróom kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa joxe na ci misaal ci kii day ñeme ab xiif kii daa mën a xaaraan kii daa mën a muñ di xaar yàlla tuddal na itam cëf ka yi ñu sëfe boole ne ko ca kooku téere ba loolu dong nga ma ko ñott ab siif la ab yahud la surtout Sëñ Tuubaa boobu nee na moom ci la xamee ne Sëñ Tuubaa taalif na téere bu ñuy wax Maghaliqun Niiraan wa Mafatihul Jinaan kon bokk jëf yaa ngi peer ndànk-ndànk di dem ci loxo yoo xam ne suñ ko waxtaanee wut jaarale ko ci mbindam yi dëgg joxe ko nañ ko war a joxe dana am ñu ñëw fii ci ñun rocc ko yóbbu ko ñu soxla wekkatu duñ ci mën a jot kon ku jamono néewle la woon ci ay jamonoom ba léegi si gisatuguñ ko ne mel moo tax benn naarub gànnaar waxoon na ci ay baytam yu doon way Sëriñ Tuubaa naan bay wax naan xadisa zamanu an yajuda bi mislihi adduna bu waatoon ne dana mën a am ku mel ne Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Tuubaa tàmbali naa fen ndax boobu ba tey ma ngi koy wërta du ko mas a gis mukk nit mën naa jàng xam-xam xam li ñëpp xam nit mën naa siiw ba gën a siiw borom xam-xam yi nit mën naa jóge aw yoonu damay gindi nit ñi ba mu yàgg seytaane man ko kenn xamul ñaata lañ waaye la cay musal nit moom la Sëñ Tuubaa ëpp la ñëpp muy ixlaas te da koo ñëwaale jamono
li tax mu ñëwale ko jamono mooy fi mu jaar ci bi muy ñëw jamono ay tànneef lañu woon naka jekk kenn mësu leen a xamal dara ci lu ñuy joxoñe aw nit te joxoñum nit la ca lislaam xam mooy ak jubam démb tey soog a ñëw. lislaam du lim lu ñuy war a joxañ nit wala luy musal nit fi joxañ ci askan diw ko jur diw jur ko waaye day xool démbuk ñooñu ci seen pas-pasu diine ak seen ixlaas. moo tax bi mu ñëwee àdduna jaaree ko fii ci Mbàkke Bawal boobaak léegi tey mu mat téeméeri at ak juróom ñaar fukk yées tuuti juróom benn fukk yi moom teg na boobaak tey ab diir la waaye bu ñu ko dee waxtaanee day mel ne tey jii wala ñu ngi ko bàyyee barab sangam rek loolu bàyyee yàlla ak mbiram moo tax bu ñu la doon misaal naa la Sëñ Tuubaa nu mel borom Tuubaa ak Sëñ Tuubaa nag du benn borom Tuubaa ak Sëñ Tuubaa du benn borom Tuubaa mooy maami ñu baax ñépp di seeni baay jur seeni baay Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne atteb Tuubaa ci loxoom la nekkee li rek ñi ko doon ci jamono ji yàlla na leen fi yàlla yàggal ña ko doon ba dem itam yàlla na leen yàlla dajalee ngërëmam ak ndimbalam waaye loolu am na sew-sew borom Tuubaa moomu tey suñ doon misaal ana nu mel ba ku taseeg moom man koo xam ci gëstu yi ci mbooloo jot a def nee nañ ku amoon yaram la woon waaye ginnaaw bi ko tubaab bi jàppee daa dem ba sew ruuj jax takk doonoon digg bi nit su àndeek mbooloo mi daal duñ ne kee moo la ko làq waaye du ci sut itam ak niroog yonent bi aw melokaan waaye xeesutoon pecc itam bay niroog am naar waaye ñu lutoon kukk itam bay niroo ak ñenn ñi bañ di ko joxoñ ci ñuulaay noonu la meloon suttoon ci nit ñi gënu ci woon a gàtt yàlla ko tànnal waaye ku amoon yaram la suñ Mbàkke Buso wax na ko soxna moom mi Mbàkke mi nga xam ne mooy yaay soxna Gàdd Buso nee na ko maag sa baay day tolloon nañu ne ci ay jamono ni mbër dane ko man ni mbër laa tolloon ci ay jamono waaye sa baay nam def boppam noonu la ma def ba maa ngi nii doon ak kooñoor dëkkee lekk gu yam rek ak ay ca leen ju du tëë rek te yàlla tax nelaw tuuti doo xaar fenn nelaw waaye su la nelaw songee ndax moo nit la yàlla bindandoo nga nelaw tuuti ne war fojjat jóg nekkat ci lu baax ba nelaw jot nga jóg nelaw yi ku teel a mokk alxuraan la loolu ma si nekk co toppandoo teel a dugal gone mu mokkal alxuraan lu neex a toppandoo la su na pecc alxuraan mu teg ci yem cay teg ba muy àgg xam ca mën a yam door a seet la muy seet loolu murid bu ne war na ca mën roy Sëñ Tuubaa waaye njàngam ma nag kéemaan am na ca jaar na fi nit ñiy jaar cim njàng ñu naan diw moo ko jàngal alxuraan sëriñ Bousso bi jàngal na ko sëriñ Sàmba Tukkudoor ka jàngal ko mu jàngawaat ci ñu bari waaye fu ci nekk bu fa demee li tax mu doon ku ñu war a roy ak ku ñu mën a roy téere yi fa gaa yi jàng yëpp da cay jaarandoo ak ñoom waaye nag téere bu mu ca jàng bu koy jàngale waat day mel ne moo ko gën a dégg ko téléphone sax waxuma nekk ko doon jàngal loolu tax na ci biir daaray Mamour Anta Sali jiñ xam ci fu mu mujjee tërale téléphone na ay téere ci biir daara ji di ko fa jàng Mawaahibul Xudus bokk na ca Munawwiru Sudur wala Mulayyinu Sudur bokkoon na ca al Jawharu Nafis bokk na ca te moo ne bari na ñoo xam ne bi fi Mamour Anta Sali nekkee dañoo ñaanal Mamour Anta Sali ne ko daal dama bëgg nga dimbali ma dem ca Ahmadu jànga ji fa ndax am njàngam moo gën a leer fuuf loolu it fàggug Mamour Anta Sali bokk na ci yàlla na ko yàlla fay waaye ci tënk ku gëstu téere yi nga xam ne day bind jaar-jaari sëriñ bi tamit dëgg
da nga ca fekk téere yu bari yuy waxtaane pas-pasam ak taqoo gum tegoon tànk taqoo gum taqoo woon ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jaxasoo gum jaxasoo woon ak nit ñi ba xam leen doonutoon ko tëju ne rab ñu di ko ñëw di ko leer nettali rek waaye bari na ci réew mi foo xam ne boo fa jaaree dina la Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi waaye pas-pas bi tax na jénn jeexee rek lay bàyyi ci réew mi moo jullee woon fii rek xew yi ñu koy fàttalikoo yépp ba mu jullee barab sàngam moo ca gën a siiw ba mu jullee ci géej gi ba mu jullee suñ dëkk ba mu jullee bureau gouverneur waaw ndax julli moom ni ko Sëriñ Tuubaa fanke woon ba jeexitam yi ci gën a ràññiku fu mu jullee woon lay doon julli nu ñu def ak moom laaj boobu war na ci jéem a tontu waaye pas-pas sa digganteeg yàlla ba tax laa bàyyi sa njaboot sa kër gent sa waa kër tasaaroo te booba jamono nii mu demee nga xam ne foo yendu mën ngaa xam ne sa waa kër nekke biig rek genn kilifaa ngi fii ci jataay bi wan na ma ci ab téléphone palaasu diw ba nekk États-Unis d'Amérique nga gis nit ñi di dugg di jënd di génn xanaa jamono ubbiku na léegi ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk nag diggante Tuubaa ak Mbàkke dong xabaar daana xew fii ba xewi te waa Mbàkke duñ ko yëg wala waa Njaaréem waxaale wuñ ko moom moo tax mag ñi nekkoon Tuubaa bu njëkk mas na cee dégg kuy yedd goneem ci tëju guñ tëju woon naa ko diw mi ngay àndal du sa morom du sa mappandoo ndax dégg naa day dem ba Mbàkke fii mu nekk day dem ba Mbàkke kon Mbàkke nii mu jegee léegi jege wu woon bu njëkk waxuma laa Jurbel waxuma laa Ndakaar waxuma laa Gabon waaye yàlla la dénkoon bàyyee ko mbiram wéeru ci moom te ku yàgg ku wéeru ci yàlla kum ba max boo daanoo dootoo jóg te kenn mënu ko ba max ba daaneel ko ndax fa mu wéeru dafa dëgër kon Sëriñ Tuubaa doy na sëkk ñu waxtaane ko ci way deng way ak muñ ak lan xam fa mu jëm mu teg ca tànkam fas fa yéene àgg nattoom bi yépp li ko teg ba bisu bii ñuy fàttaliku juddoo ci laa jaxale way deng moo ko teg ndax bi fi way juróom nekkee muy jàngale yàgg naa misaal gaa yi mu doon jàngal lii mu bëgg a sóobu waaye amoon na ci gàllankoor taxawal ko ndax way juróom a fi nekk te wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana am nañ jàng xusna mu jaar ci ab joxañam di topp ay ndigalam te mosu ko tere dara ñum war a taxaw ñëpp mu di leen taxaw di leen làbbanti waaye bis ba suñu borom soxlaa Maam Mor Anta Sali ba jëlee ko fi Maam Mor Jaaraa ngi fi woon waaye Mbàkke Bawol gi la nekkoon waaye foofa nag mu doon fa magum boppam ba ñuy yóbbu Maam Mor Anta Sali di ko yóbbu di ko jëlee Mbàkke Kajoor di yóbbu Deqale te moom moo dénkaane woon loola te bokk na ci bu fi nit bàyyi ko li ñuy jëkk seet ci moom gannaaw bu ñu ko waajalee ba denc ko ana lu mu dénkaane woon moo dénkaane woon dénk ko moo magoon ci ña fa nekk ci njaboot gi nekkoon na ko yóbbu Mbàkke Kajoor na ko yóbbu Deqale ba mu ko yóbbu Deqale way gi mu wayoon ba li ko ciy dal fekk ko ci am na kenn koo xam ne fas wu baax la waroon ñëw na ba sës ci moom ne ko tey nga war fas wi ndax diggante Mbàkke Kajoor ak Deqale diggante bi fa mu nekkoon ma nga fa ba tey waaye léegi gën na gàtt ndax oto la ñuy war du mat sax juróom miin nga àgg sëñ bu mag bi ne borom Tuubaa ne ko doxam a gënal fekk li muy seetlu ci waa ji mooy waa ji fas wi fu mu ko war a jële mbaa du moyal aha dag di baax doxam a gënal bu ñu ko yóbboo ba denc sëñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu sëñ ba nga xam ne moo jiite woon sëriñ Tayba sëñ Mandumbe Mar Sil radiyallahu anhu
moo ne ana Ahmadu Bamba noonu la tuddoon booba tuddugutoon xadimu rasul bi tudd xadimu rasul mu ne maa ngi nii mu ne ko jegesil mu jegesi bokk yi nag nee nañ at taarixu la yarham histoire du jéggale yàlla nañu yàllay defal li ma ñaar yi may bëgg a ñaan benn bi ñépp koy am baqaau dhikr ku faatu danañ am lu ñu ko fàttalikoo waaye yàlla nañu yàlla defal atharun tayyib mooy fuñ ne ma waxoon nangam rek say bokk sagu ca say xarit sagu ca yàlla nañu ko yàlla defal booba foofa la jamono toll ba mu ñëwee mu ne ko mbooloo mi ñu ngi lay jaal sa way jur daal di koy kii ko defal ko lool daal di dénk mbooloo mi bés bii am na nu ñu ko war a waajal am ca koo xam ne kuñ xam la ne tonet mooy koo xam ne kenn jox ko kàddu daa tasallul mu tasallil fal am na alxuraan mi wax naan laa tajcalu duaa rasuli baynakum ka duaa baxdikum baxda qad yaclamu llahu alladina yatasallaluna minkum liwaada tasallul mooy jékki-jékki tëpp miirub jàmbur na cëpp kenn waajuru la woon kooku ne tonet ca wax ja ne ko suñ jógee fii nag ñu yóbbu la ca Lat Joor nga jaale ko sa way jur ñu teg la fa peggam sëriñ bu mag bi ne ñu ànd dem ca Lat Joor jaale je ko nangu na ak way feeñoon na ak pas-pas bu dëgër bañ na kaa war a fasu muy seet fi muy teg tànkam mbaa bu waree fas wi du nangul waa ji ne fas wi waa ji war na ko moom moo ko moom da doon bañ na waa ji moomul fas wi loolu la ko doon bañ loolu la doon bañ li tax may nangu dem ànd ak yéen wax dëgg yàlla aw yoon day teggi dëkk léegi ndax ku baayam faatu lañ daan jaale baayam waaye ànd ak mbooloo mi di jaale gi sa bàyyi xaritam loolu jeng mënu ko weesu mu ne nangu naa ndax Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu waxoon na ne yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi noonu la ko si mut labi da nga bind ci téeréem boobu Irwa Nadim waaye nag ñu di ma fa teg may ngir leen na moom laa wa kalla wa abada xel xalaatu ko ndax rus naa daal sama jëmm ji rus na jomb naa malaikatu rahman raqiban atid ak kiraman katibin donte laal na la waaye alxuraan ko wute mu wutale seeni tur inna alaykum la xaafidina kiraman katibin maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ñu di ma gis wala ñuy xam ci sama pas-pas may dox ak samay tànk jëm ci kër buur foofa nag fa la natt ba tàmbalee waaw loolu ana ku ci royagul sëriñ bi ñu tàllal la loo xam ne lii njariñul kese la te doo ko sonn nga ne bañ naa ko te yàlla tax am dañ cee war roy Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa ah kay jafe-jafe yee tàmbali ñu naan huwa innahu la safih alquran nee na wa ida qila lahum la tufsidu fi l ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum huwa almufsid walakin la yashurun wa ida qila lahum aminu kama amana annas qalu anuminu kama amana sufaha yooyu ci lañ dugaloon ci daayira sufaha yi lañ dugaloon Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa dañ ne safih mooy koo xam ne daa dese ak mat yëf yi da koy dikkal léeg-léeg mu gën a jege bu ñamta jotee mu gën a jege ñu ne innahu la safi ci la binde woon bayit yooyu xasida googu ñuy wax qaalul yarkan li ababi salaatin taxus jawahisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayri al ilmi wa diin di wax ba naan anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini man ma taawile ko ne mooy tey kii fi nekk président de la république mën naa woote joxe saw tur ne kooku nañ ko yóbbu wax nañ ko fi ba tàyyi waaye ay nit ñoo nañ ci dellu siwaat
mën naa joxe aw tur wi nañ ko yóbbu dëkkal ko ci hôtel bi gën a baax ci Ndakaaru li feeg mi ngi fi nekk moom président de la République kenn du laaj waa jooju lu tax ñu di ko dëkkal fii noonu itam muy taraangay kese te bis bu set mën nañ koo jox li mu xaalis bu mu def ci jibaam waaye noonu la sañ a joxe ndigal it mën na ko kat na may na ko nañ ko yóbbu 100 mètres wala nañ ko yóbbu Kédougou tëj ko fa li feeg mi ngi fi kenn du laaj lu tax ñu tëj ko Sëñ Tuubaa na ne kooku am na doole de waaye nag des na tuuti président de la République dugg oto di noyyi poussière bi ñuy noyyi ñun léeg-léeg muy lekk ci laaxi caaxaan yi ci àll bi ak laaxi bisaab yi ak ñalang yi ndax bëgg ñoo gën a jege ba buñ àggee ci bis sàngam ñu wateel ko kooku am na fu mu mane waaye fi mu tëlee moo gën a bari ndax liñ koy jox su baree ba bari du ëpp fukki at ak juróom Sénégal di wéy Sëñ Tuubaa ne xel xalaatut may wéer sama mbir ci koo xam ne day mane fii tuuti tële li ci des lépp yàlla tere su fekkee sama ayib mooy wan gannaaw poñeetum adduna baax na bo kooku desee mën naa ko féetewoo loolu nag mooy waral ba àgg ci bés boo xam ne buur boobu da jot ànd naag ab xaritam di mbokkam suñu maam la ñun ñëpp al ustaaz al mufliq Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu ñëw ci wetu Mbàkke Kajoor benn dëkk damay bañ a tudd ay turi dëkk ndax ki ko mbind mi ma ko jëlee suñu mot leen dagan tudd turi dëkk yi suñ borom Tuubaa dégg ko ne xaaral ma ñëw nuy ji ko fekk am na coow yu jiitu woon am na ku bëggoon a jébbalu ci moom booba woote bi am na sëñ bu mag bi ne ko fekke woon nga xareb Samba Sadio mu ne ax kay mu ne ko amoon nga ca lañ tudde xaniima mu ne ax kay mu ne ko demal delloo ko seeni boroom ma door laa nangul seen jébbal ndax ñi ngi roy Sëñ Tuubaa borom Tuubaa ci balaa nit a jébbalu te yor alal ju bari ñu xool alal jooju fu mu ko jële defoon na ko de kooku da ko ne bala maa nangal seen jébbal da ngay delloo loo amee woon ci xare boobee ndax loolu daganut loolu doon mbambu ci réew mi bii muy nuy ji nag suñ maam jooju mu ànd ak fekk mu ànd ak Lat Joor ba mu ñëwee dana ko bàyyi xaali yaa ma taxoon a jóg Lat Joor ne ah kay xam naa ne man taxuma laa jóg wolof lu mu wax wolof dana ko xam da ngay sama wólla réew bàyyi boo jegee nii nag jaadu na ma dox ak samay tànk ñëw siyaar la sàkku ci yow ñaan gama sama wujju daan ñaanal sëñ Xaadi yi ne ko waaw man kat aal ma foofu ci bant yooyu benn ma bind ci nangam ak nangam ji mu génn ndànk dem ci bant yi nga xam ne yàlla leen moom jël ci ab bant jox ko ndax permis moomu ko bu ko joxee ab bant jël na lu moomut joxe ko mu ne ko waaw mbamb ma mi ñu fa mbamb ca xani ma mañ jële woon Samba Sadio nag Samba Sadio mi ngi ci wetu diggante Louga Kokki sëñ bu mag bi ne ko bàyyi xaali ki ñu doon xareel ku mu doon ab yéefar la wala ab jullit la mu ne jullit la Ahmadou Cheikhou Ba wala ka Ba mu ne ko ah ab jullit moom xeex ak moom ci lu tax ñu war a xeex ak moom mu ne da doon woote ak yonent mu ne ku ko fekke mu ne ko waa Kajoor mu ne ku ko atte mu ne waa Kajoor ko atte mu ne ku ko seere mu ne waa Kajoor mu ne ko bàyyi xaali mas ngaa gis xeex ak sam noonu atteel ko sa bopp seeral ko sa bopp mu ne ah déedéet ah loolu laa wax de waxuma leneen mu ne ko man kat maa doonoon sa waajur maak sa baay waaye tey jëlal yaay sunu baay maa la doon jàngal ndax nee nañ damaa bari xam-xam lool te ñi ko wax nañ dëgg waaye tey jëlal ci sa gannaaw laay topp ci sa gannaaw laay topp googee fekk na ko Touba fii bi mu fi sañcee bi sëñ Touba sañcee Touba ñëw na fi moom suñ jaxate suñ Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu ne ko daa am ñu muy séqal nangam ak nangam dama bëgg nga ñaanal ma ci yàlla li nga ma ci ñaanal nag
waxuma nga bind leen leetar waxuma nga sal saw daal waxuma nga yabla ca ne leen rek diw bàyyi leen xaadi képp laaj soxla mu ne diw bàyyi leen xaali foofu lañ ko mujjee wax lu ci jëm ba sëñ Touba ne wërëñ ba borom Touba ne wërëñ dem saa su nekk maa ngi sàmmoon teg baatu borom Touba ak Serigne Touba ba borom Touba ne wërëñ dem ñu tàggoo beneen leetar sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na ku ñuy wax Adama Sall di ab jolof-jolof andil sëñ bu mag bi borom Touba benn leetar boo xam ne xaadi ma jaxate moo ko bind loolu mi ngi ci raw nadim di ko ci wanaat ngir mu wàññi ko waat daal wàññi kàddu yi muy jëfandikoo ak nii mu mel bu doon nëgën di naan diw mutashaddid la wala mutatarrif wala mutaassib ba sëñ bu borom Tuubaa jàngee leetar ba daa bind ca kaw bataaxal ba tontu ne ko boroom xam-xam ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay dem àll ba ko suñu maam jooju jàngee daf ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne ko lu mu wax buur ne ko lu mu wax mu ne li mu wax neexut a wax mu ne ko am na lu ñuy bind di ko jàng te mënu su ko wax mu wax ko ni mu wax mu ne ko yow amoo jafe-jafe buur ne ko amoo jafe man maa am jafe-jafe yoway weñ wi di mbindeefum yàlla man maay dem àll bi wi weñ wi dal di jël wërsëgam ana kii nuñ koy def suñu maam jooju maandu lool bari xam-xam lool ne ko lenn da xam naa ko ci ku ko song daal boo ko daanee danga am way wudut dakk mukk waaye comme daan kenn dootu la dégg da nga suulu ba faw te nag ni su koy daane jaaxal na ma buur ne ko teñ koo def ni ab jànji kon cib tool mu ne ko teewut a góob de mu ne ko ayca bokk yi way googee ci du laal lu moomut ba ci bantub xat bu ñu def ci am per du ko jël di ko def xalima di ci bind waxuma laa di ko fab di jox keneen muy def la ko ci sow loolu lépp mi ngi ko bàyyi xel waaye war fas woo xam ne wi xamoon na ko borom amee mu ngi ko doon bàyyi xel waaye di dox di jëm ci kër buur fi mu toll nii mooy sous préfet wala préfet wala gouverneur di fa wuti loo xam ne lii ci yow la ko jële ci say moroom la ko jële nga di ko ci ñaanaat li ñuy tooñee mel na mbokk moo xam ne bu la sant daa ànd ak moomam gane ji fenn bu jëkk bu ñu mësan gane ji kii ganale benn mu wan la lim la nar a ganalee rey aw nag wan la nag bi na la bii lii mooy sa añ wala sa reer am na ñu koy def ba léegi wala mu defar ko ba mu baax mu teg ko ci ndab yu baax a baax andi ko ne la mi ngi nii bala mu seddale kooku nag bu la sant ànd ak maamam ñu teg ndab li ba mu fees dell mag da daan def texeet tegal gone gi su jeexee mu yam ca la ca des ña ca des ba mu ca yemee nag ba ñuy jël si ndab la ko ca dal mooy dal nii fi mu ne nii ba kooko jëlee ndab la bay dem mu ne ko yaay diw doo ma ki saraxub yàq mu ne ko bu sa bali lépp yéen a ko moom bëgg a tegaat ndab li mu ne ko déedéet jëlal yóbbu waaye ña ca des sëñ mut bu si nee na bokk nag sëriñ Fallilu ñuy jëfandikoo loo xam ne ay ganaar da caa nekk nee na la si kaw ganaar ga ba mu jeexee ma bëgg a dugal sama loxo ci suuf dana ma bu ko lox mbuur li ci kaw ñii fi nekk li ci suuf ñi fi nekkul kon yooyu sëriñ bi dajale ba coono yi koy daj yi ko dal foofee la tàmbalee ndax am na ci sëriñ si ñoo xam ne dañ ne kii bu fi yàggee ñun ñi suñ mbooloo mi dana fàq wutaliku ñu ñàkk bu wóor yi ne bu fi yàggee dootuñ mën a amul soldaar wala ab dak ci lañ ko kalaamee ak tubaab bi mu jàpp ko yóbbu bala ñuy waxtaane jàpp gi ak yóbbu gi sa Afrique centrale ak Mauritanie ak Thiéyène ak Njaaréem am na lu ko teg loolee ko teg looloo dañ ko caa war a roy muy doylu
te way deng te fas sa pas-pas dénk ko suñu borom bàyyee ko sa bopp lu la ci mën a fekk mu jaral la ko ma jeexal murid yi nag am nañ tuuti lu leen dese wulli nañ leen bañ nooy waaye Sëñ Tuubaa dalaa tàggat ak wulli du benn tàggat mooy li ñuy def fas ba boo ko ne sukkal mu sukk te amutum xel waaye da koy tàmm boo ko ne joxal kii loxo mu taalal tànk bi donte amul loxo yi muy joxe dégg galan ñu koy tëggal muy mel ne nit kuy jaawale tànk yi waaye dañuy tàggat ab kël bu itam mooy ab dawkat ba mu mën a xàmmee xeet yi ñi dëkk ci kër gi ak ñi fi dëkkut ba ku dugg ci kër gi te xàmmeewu ko mu jébaane ko ne mi ngi fi dugg wala mu yebal ko ne ko demal jàppi nangam bi alxuraan di lim yi nga xam ne mënees na koo lekk limali na ci loo xam ne kenn rendiwu ko te mooy da doon tere ñu lekk lu kenn rendiwut da cay lim yi dagan banaan wa ma allamtum min al jawaarihi mukallabina tuallimuunahunna mimma allamakumullah loo xam ne seenu dawkat moo ko daw jàpp ko rey ko ci diggante bi laata muy agsi ci yéen te ba muy dem yéen a ko yabal kon tàggat lu am solo misaal mooy saa bu sëriñ bi wootee fi barab di liggéey lu dara bu ñu àggee fa ñuy liggéey ba ñépp benn la ñuy doon ndax ndigalu sëriñ bi moo leen tënk fii keesus miskit sax ku ko ci génnee da nga ne am barkeelu leer yàlla ko ne fuuf mu jeex te doyu la woon ab croissant nga ne barkeelu leen nanga ko bokk ñépp ba mbooleem lu kenn nit war a jëfandikoo bu ne barkeelu leen ñu barkeeloo ko foofa de su fa xam ku ñuy tooñ ak ku ñu du tooñ duñ ko bàyyi xel dañuy bokk di fanaan di bokk di lekk te duñ raxasu di tëdd te doo xalaat mbàjj mooy sàngoo ndax sëñ bi moo ko jaral ñépp kenn ku nekk di soññi sa moroom waaye suñ yeewee ba nit ñi jaar ci yoon wa ñuy ñibbee dañuy daal dellu ci nañ nekke woon nga tàmbalee gis mu feeñ ci dawalkati oto yi porte plainte bañ doon defante bu ñu xëyee liggéey dekkalaat ko kon lu ñuy jariñoo ci sëriñ bi loolu lu mat a bàyyi xel la ñi ci war a liggéey war nañ cee liggéey te loolu misaal mi mooy am na ku ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg xaritoog yow mu ne ko du ma sa moroom xaritoo nit ak moroomam shaqiq mu ne ko dama bëgg nga tarbiya ma kon mu ne ko tarbiya taqoo la laaj tarbiya nag mooy tàggat rek ni nga mel nga fës ko yéene def waaye su fekkee gis gi day jafe bu ñëwee bu la gisee itam dañ naan ku nekk na toog àgg suuf fa muy àgg suuf loolu amutoon jamono Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñëpp jàkk gi lañ ko daan dàkk bari na lu ñu ciy wax loo xam ne mu woo diw ay israiliyaat la loolu wérut Sëñ Tuubaa amutoon jot gu muy wooyee diw ak diw di leen wax lu nekk te jàkka ja la daa waxtaane ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defoon moo doonoon minbaram moo doonoon assemblée waxtu wu nekk bu sëlmalee day wëlbati ko jàkkaarloog nit ñi ci njaareem jumaa njaareem ci penc mi la ko doon def ba jumaa ji noppee mu tàmbali ko ñi ko daan gis ñépp gis bu leer fa lañ ko daan gise su sëlmalee suba dafay nekk ba nga xam ne nelaw suba weesu na nelaw waxtu suba weesu na su julee tusbaar dana fa nekk di wax ba geste jàll bu julee takkusaan dana fa nekk di wax ba nga xam ne léegi ginnaaw amatu julli ginnaaw takkusaan timis ba nga xam ne fi mu ne nii dem di wàlli ak di wàlli ay caaxaan weesu na ndax jant ba ngi bëgg a so mu soog a dugg ci biir waajal timis génnaat fa lay nekk ba julli gee fa lay nekk ba li ñuy wax 10h30 jëm 11h nga xam ne am na ñoo xam ne fa la ñuy doxee fa la ñuy jógee dem tër yi keneen amul jotug dem defi lenn noonu la doon def waaye liggéey Sëñ Tuubaa bépp bu ñu ko bëggee tënk ci bi ko tubaab bi jàppee lu muy jariñ ana lu ñuy waxaat nit ñi lu ñu dolliwaat nit ñi Sëñ Tuubaa loo xam ne bi ko tubaab bi jàppee la ñu koy dolli Sëñ Masamba Sam waxoon na ci misaal bañ ko ne yàlla moom na ko alhamdulilah rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne teg nañu ci aw yoon ba ñu ngay seen dëkk ba tuuti wàññiku diw ñëw na fi diw faatu na nga ciy topp kon waxtaani màggal gi bari na lool
yëngutu yi bari waaye am na ci loo xam ne bañoon koo def moo gën nag ndax dana ci bari laaj yoo xam ne ci kanam tuuti kenn du ko mën a tontu waaye li ma tax def mooy fi ma ko jaar léegi dem jàngi alxuraan ba mokkal ko bu ma nee mokk dem jàngi xam-xam ba mën a jàng mbirum Sëriñ Tuubaa mi te bàyyeeg yàlla sa bopp wayoog sëriñ bi pas-pasam ba ak tarbiyaam nga tarbiya ga la ci gën a fës mooy jaxasoo moo ne tarbiya jaxasoo soo dee tarbiya te yaay gën le doo ngay ab néeg booy dëkk du tarbiya soo leen di gën looy lekk du tarbiya soo leen di gën looy sol du tarbiya boo ñëwee ci daara gi da ngaa war a dëkk ci néegi daara dong yi di lekk ci seen ñalan gi ak seen laaxu caaxaan bi mooy tax ñu bëggal la seen bopp ba loo leen wax danañ ko jàpp te duñ ko fàtte. am na mag mu doon yedd gone Sëriñ Saliou di wax ba ña fa nekkoon di ay mag di jooy am mbokkam mu sant Jaxate mu ko ne sëriñ bi kii gone li ngay wax du ko xam mu ne dama bëgg mu màggaale ko loolu mooy tarbiya. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin yàlla nañ fekk màggal gi te dajee ca ngërëmul sëriñ bi te weesu ko lu yàgg. fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko